Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV Abdou Aziz Aly Ndiaye ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak grand frère am Ablaye Ndiaye. waaw macha allah. Aziz ñu ngi lay ziar bu baax. ziar nañ la de. fii nga ñëwoon di ci yonent bi de barke alxuraan xamul loolu lay fayee. am den Mansour. kenn xamul luñ koy wax. ah. yemul rek ci induñu. waaw waaye daf ñuy guider nag teg ci. barke alxuraan. daf ñu ne nañ dem. ma wan leen ki gën ñëpp. ki nga xam ne sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick moom la joxoñ muy rasulillahi sallallahu alayhi yàlla joxoñ ko tam. Abdou Aziz ñu ngi lay ñaanal ci barke kii ñuy dugg nga am téeméeri at ci barke. amiin incha allah. yal na la yàlla boole ci milliardaires yi Seydina. incha allah. mbokk yi gis ngeen Abdou Aziz a ngi noonu di dugg ci xabru bi ànd ak laay ci grand frère Abdou Aziz la nag. yaa mi salaay. ñoo ngi fii nag ci biir jumaa ji ànd ak le grand patron Abdou Aziz Ndiaye taalibe Seydi Hadji Malick. waaw boobu nga wax dama gën a baax. taalibe Seydi Hadji Malick. mbokk yi gis nga ñoo ngi nii les al aministes. al aministe. ci biir xabru yonent bi li waa ji waxoon al amin ca Tiwaawan al amin ca Makk. Serigne Mansour mon frère. kii nag doomi turandoo sunu papa Alaaji Mansour Mbaye la. tabarakallah di ku baax. gis nga Aziz teranga yi mu ngi defal sa wallaahi teranga boo xam ne dala bett. yëgulu la góob waxu la dara. wallaahi da ngay toog rek jot message. wallaahi loo xam ne lu jafe la ci réew bi ñu toll. wallaahi alazim moom dañ koy bàyyi ak yàlla rek. wallaahi alazim wallaahi dañ koy bàyyi ak yàlla. mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu bu ngeen déggee voix boobu xam ne kii wax am na lu mbokk góor gi Alaaji Mansour Mbaye. ñu ngi ñaan daal Abdou Aziz fii lu ñu fi ñaan yàlla ko yàlla. non ñoo gën a grand. jërëjëf. hey Ndokh TV. oui ñu ngi ñaan daal fii lu ñu fi ñaan yàlla na ko. ci barke Seydil Hadji ci Malick. barke Cheikh Seydil Hadji Malick. incha allah. ginnaaw yàlla yonent bi fii Seydi Hadji Malick dong moo ñu fi nii moom lañu bëgg. moom la naan. ci suñu xol yi barke alxuraanul karim. am nañ ko yàlla fayal. lu na am mënu ko gënal. am nañ billaahi yàlla fayal Seydil Hadji barke yonent bi incha allah. ñëw nañ fii nag mais duñu fi gan ndax fii lu ñu fi gis rek fekkoon na Seydi Hadji Malick wax nañu ko. ci xilaas su avant ñuy barke alxuraanul karim. maa ngi doog a xam nag fii li may wax naan boo ñëwee fi ngay comprendre li waral Seydi Hadji Malick bëgg yonent bi boo ñëwee fi Abdou Aziz ci lay doog a comprendre li waral Serigne Touba tudde boppam Xaadimu Rasuul boo ñëwee fi ba jàkkaarloog borom parière or bi ci ngay xam li waral ñoom ñu doon rey seen bopp. dañoo comprendre. ñoom dañoo teel a comprendre. dañoo teel a comprendre. voilà damaa jàpp ni ñoom dañoo teel a comprendre mais nag bala ngaa di nga leen gëm mais boo ñëwee fi ngay doog a xam li waral ñoom ñu tàqalikoo nag seen sang lu ñu def suba ba ngoon rek tudde ko Seydina Muhammad mbokk yi mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ànd ak Abdou Aziz Aly Ndiaye sunu xarit sunu doomu ndey taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick bi al aministe bi taalibe Serigne Abdoul Aziz Amin ñu ngi ànd aussi ak Mansour ñi nga xamante ni turandoo Alaaji Mansour Mbaye la di doomam tabarkala waaye ñu ngi ànd aussi ak laay bi nga xamante ni grand frère Abdou Aziz Aly Ndiaye la nekk États-Unis sunu xarit sunu doomu ndey mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Makkatal Mukarrama ci xabru yonent bi mbokk yi gis nga waxoon naa leen ko nii leen fépp foo xamante nii rek ci àddina bu ma fa demee naa fa yóbbu turu Seydil Hadji Malick si mbokk yi tey loolu lañ def Abdou Aziz Aly Ndiaye doomu góor gi Aly Ndiaye bi surtout wàllu mi jigéen bi indi nu fii ñu am occasion pour mën a au moins waxtaan ak nit ñi xamal leen ni leen fii mooy Makkatal Mukarrama mbokk yi nag ñun fu ñu dem ci àddina tudd fa Seydil Hadji Malick si mu ngi noonu ngeen xaar na foofu dinañ leen indi yeneen vidéo incha allah. Abdou Aziz nga ni fii mooy fan. fii mooy barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom barrière yu gàtt yi la. jumaam ji nga noonu ma tudd jumaa ji mu doon jullee. fii mooy fële la ñuy wax rawdatu jannat yi rek. rawdatu jannat est-ce que. nga xam ne ci jardin àjjana yi la bokk. mbokk yi gis ngeen ko lu vert loolu ngeen gis mooy barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi noonu mbokk yi foofu ngeen jàkkalool fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd